ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax di ñëw fii si ko soxna Mame Faty Djily moom Sëriñ Abdou Khadre di ko ziare si di ko ndokkeel si bis bi di ko ñaanal suñu borom yàgg ko fi lool tam ànd ak wér ci barke Seexul Xadiim li mu fas yéene liggéeyal waajuram mu tedd wa yal na ko suñu borom motali lépp xanaa di barkeelu si ay kàddu rek moo ñaax ñu si bis bi dolli nu su ko defee nu mën a ànd ak mbokk taalibe yi ak ci liggéey bi bisimilah soxna si. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaare ci bis bi te di leen sant mboolem teew ci bis bi rek teew ci bis bi rek ñu lay ñaanal di sant yàlla borom bis bi dafa leen ci lu kaw seen jot yéen ñëpp te teewaat ko nag déwén yàlla fayoon borom bis bu baax a baax a baax suñu xarit bi bàcc tam ñu koy ñaanal am nekk yàlla yokk leeram par sax mu ngi woo suñ tubaab mi fa tëdd yëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jërëjëf. noo ngi doole sant di ak doole ñaanal soxna si moom it kàddu yi ngi jàll rafet na lool wax dëgg yàlla na suñu borom gën a doole taxawal ci barke Seexul Xadiim xanaa di jox soxna si mu yeggali ko ay yéeneem ci kàddu bisimilah. bisimilah barke Sëriñ Fallilu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi siyaar bokki taalibe yëpp waaye di jëkkee siyaar bi nag ci sunu soxna su baax si toog muy soxna Mame Faty Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadre Mbacké balay sa nu koy ñaanal baax jàmm ak tawféex di wax ne sant na leen yéen ñëpp ñi teew ci bis bi ak donga yeeg taalibe yeeg murid yëpp rek ndax fii nga xam ne fi la ko Cheikh Abdoul Khadre Mbacké dëjoon muy kër Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Fall moom Cheikhul Khadim ba nëgë ni balay sa mi ngi fi nekk feek njabootam gu baax gii ñu man cee jukki Serigne Djily Mbacké Serigne Bara Mbacké fa tabarakallaahu ñu jiite njaboot gi te lépp rek ñu teg ko ci ab yar ak i teggin ndax taalibe bu fi ñimee ñëw rek Mbacké seenug yaatal la ak seenug baax kon nag Mbacké noo ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér barkeb Cheikh Abdou Khadre Mbacké barkeb Cheikh Mamadou Fadil di ñaanal sa sang bu tedd ba sunu sëriñ ba Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké yal na yàlla yokk ay leeram soxna si nee na sant na mboolem ku ñëw ci bis bi ndax kenn ku ne ànd nga ko ak moom te yàgg ngeen koo ànd ak moom daan fi fekk sëriñam bu baax bi kon mi ngi leen di ñaanal ci daraje sëñ Touba yal na yàlla saxal seen jàmm sëriñ Ibrahima Khalil Dia ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow mi nga xam ne yaa jiite équipe bi macha allah yal na yàlla yokku leen ci barkeb Cheikh Abdou Khadre Mbacké borom bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. di rafetlu fekk gi ñu leen fekk di ñaanal soxna si mu yàgg fi lool ak njaboot gi ñëpp rek bàyyiwuñ kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.